dal leen ak jàmm ñu xëy taaxat yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Vox Populi ubbil yéenekaay bi dikkaat na naka ci point consensus dañu déggoo ca dialogue national ba présidentiel bi naka fintoon nee nañu la ñu ca namm rek moo di ñu amal ko ñaari fan ci weeru juin Macky Sall naka moo ngi assurer la transition yéenekaay bi ne fintoon ni nag bu ñu ko defee le 2 mars boobee wala 2 juin boobee naka ki xamante ni si moo fi nekk di président Macky Sall mooy assurer transition bi naka ba bés ba ñuy falee keneen naka mu dal di koy jox lengey yéenekaay bi ne ubbiteefu processus électoral nag ak candidat Karim Wade mbir ma nag waxtaan nañ ko boo moytu nag yéenekaay bi ne Karim Wade fintoon dina bokkaat maître Djibril War moom naka moo ngi évoqué article 36 alinéa 2 loolee nag la ko tax a jóg nag moo di fexe rek ba càmbar li nga xamante ne si moo di li topp si gannaaw nag Macky Sall waa église bu léegi nag bàyyeeguñ ñoom nag la ñu bëgg moo di fexe rek ba conseil laïca boobee ñu amal élection yi laata le 2 avril waaye nag njort nañ ne loolee dootu mën a nekk ndax fintoon yi am na lu ñu proposé te mooy le 2 juin njagasi la théorise nag ab compromis boo xamante ne si dañoo bëgg a éviter imbroglio yéenekaay bi ne le consensus nag à l'épreuve du conseil du considérant 14 nag de la décision du conseil constitutionnel yéenekaay bi Les Échos di ko feelu te naan naka am na ci proposition commission dialogue boobee naka 3 mois de cadeau boo xamante ni may nañ ko Macky Sall ak forcing pour Karim Wade jàpp nañ ne fintooni Karim Wade lañ bëgg a xalal yoon dialogue yi naka repoussé nañu premier tour bi ba ñaari fan ci weeru juin bi ñu dal dee jëm 19 candidats yu mainteniroon naka la réintégration Karim Wade loolu itam bokk na ci lañ doon waxtaane lu ñeewal loi amnistie naka ñu fas yéene ko adopté tey ji naka foofee ca procédure d'urgence naka ci assemblée nationale forum civil naka ak moom volonté bi mu bëgg manifester en civil vérité waaye itam fexe rek ba joxe permis de tuer torturer ak saccager des biens débrimés yéenekaay bi xëy na ko fosal nee na fi ñu tooni amnistie boobee rek buñ ko defee mooy fexe rek ba dal dee jox ab permis ñi nga xamante ne si ñoo di yàqkat toroxalkat ak ñi nga xamante ne si ñoo di faat nit ñi le quotidien yéenekaay dikkaat ci amnistie ak révision procès Karim Wade Macky Sall naka am na beneen cas boo xamante ni teg na ko table bi le projet présenté en conseil des ministres ni ki tey ji fi ñu tooni mbirim Karim Wade faaw ñu càmbar ko ndax wax ji nag yéenekaay bi ne moo di xalal yoon Karim Wade moo indi joote gi yëpp conseil constitutionnel à l'épreuve fi ñu tooni naka ñoom ñu war a wàddu mbir mi ngir leeral premier tour bi élection boobu nag fi ñu tooni jàpp nañ ko ñaari fan ci weeru juin gannaaw naka bi ñu waxtaanee ca dialogue boobu noppi ab ouverture partielle naka ci liste candidat yi Macky Sall proposé ngir mu desandi ci mbir mi naka ba fi ñu tooni kañuy falaat nag mu dal di koy jox lengey conseil constitutionnel à l'épreuve de la versalité naka ak li nga xamante ne si moo di politique yi fi ñu tooni naka war na wane boppam Macky fait réintégrer Karim Wade dialogue processus électoral wax ji naka mooy loolu naka la Wade fis naka di manœuvrer fa mu nekk ca droit ak fii ci Sénégal ubbil yéenekaay bi di Walfadjri nee na dialogue national bi proposé na le 2 juin ngir rek présidentiel ñu amal ko waaye naka mbir moomee la ca laxasu yëpp moo di fexe rek ba Karim Wade dal dee bokkum clap de fin mbir ma jeex na waxtaan wi gannaaw ñaari fan yoo xamante ni si xumtoo nañu ko foofee ca jam ñaajo présidentiel bi gaaña nee na fintooni naka la ñu bëgg ñu amal ko moo di ñaari fan ci weeru juin waaye naka bëgg nañ itam ñu maintenir 19 candidats yi nga xamante ni 7 sages yi ñoom la ñu mainteniroon rouverture partielle naka procès électoral ak reconduction du président sortant naka fintooni ba ñu falaat keneen naka ci juin 2024 loolee moo tukkee ci waxtaan yi doon amal ni ki démb foofee ca jam ñaajo gannaaw dialogue bi Macky Sall wuuteen yéenekaay bi di tribune xëy samp ab laaj ci wàllum amnistie générale bi yéenekaay bi nag la mu xëy laaj moo di ndax Macky Sall nekkul di protéger di aar ñi nga xamante ni ñoo di ay jegeñaaleem ndax lii mu bëgg a def naka daanaka moo di protéger leen dëgg le dialogue tire son juin boobee naka la gaay yi bëgg nag fintooni ñu amal élection présidentielle ni ki ñaari fan naka gannaaw bi ñu waxtaanee ba noppi nag fintooni lépp la ñuy dëxañ jox ko Macky Sall mooy xool nag bés bi nga xamante ne si wax nañ ko ndax dina ko arrangé wala moom moo ngi bëgg mu dal dee xaatim ab décret fësal ko fësal naka ngir ñu dem ci li nga xamante ni si moo di élection yi ci Sénégal waaye dialogue boobee Macky Sall ak Ousmane Sonko yéenekaay bi ne fintooni ab doxalin la boo xamante ni risque dëgg moo si laltu Ousmane Sonko Cheikh Tidiane Dièye ak bisi ndax ñoom la danañu bénir ci reprise processus renoncer seen candidature bu fekkente ni Sonko moom mbir remettre nañ ko en course aggravation du fossé pro Sonko ak pro Diomaye yéenekaay bi ne boo moytu nag ab liiti jolti dina ci am ndax mbir mi naka féewaloo nar na ci am ndax am na si ñoo xamante ni si bokk ñu xalaat ci mbir mi bés bi la journée li ñu toon yi wax ci li ñu waxul naka moo di fi ñu toon yi bokkul naka participation Karim Sonko ak yeneen rekal yi mooy waxtaan wi nag daanaka ñu bëri naka loolu lañu dal dee bëgg fi ñu toon yi Karim dal dee bokk ba noppi Ousmane Sonko bokk loolee naka daanaka mooy liy wër naka ci wax ji te ñamoon ko wax ci kaw lum ci doon lu ne élection 25 février la waroon am moo indi joote gi yëpp Sénégal a ngoog lu waay neex def ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg